doon wax mooy waxi sëñ Muntaxa ji rek wax nañu bu sëñ bi jëlee jihaad nafsi daf ko muy liggéey dañu kaa tegal nañu bur bu judd bu ne war nañ laa tàmbale jàngal luy jihaad nafsi nag sëñ bi da koo leeral ci tasawuf subaan daal di wax ne wa huwa la amriya jihaadul akbaru kama bihi hanhum atat nal xabaru maa ngi giñ ci sama dund ne daa giñ ci sama dund ne mooy giñ naa ne mooy jihaad mag bi daal di wax ne nafsan wa dunyan summa shaytaanan lahin hawan fa kulluha aduwun laa yelin daal di wax ne nafs mooy bakkan wa dunyan mooy adduna summa shaytaanan lahin seytaane hawan di bànneex fa kulluha aduwun laa yelin ñoom ñëpp benn bu ci nekk noonu la boo xam ni du noon bu nooy ay noon yu dëgër lañu yu doy waar lañu kon suñu dund gépp liggéey maanaam suñu dund gépp dafa war a du tàbbi ci biir jihaad nafsi googu daal di wax ne lil kulli siñun wa silaahun minhum fa adxilu wa kathiru fa taslamu daal ne bépp ci noonu yooyu am na kaso boo xam ne ci nga ko war a tàbbal am na ngànnaay lu mu yorit di xeex murit bi jëm ci yàlla te ngànnaay loolu sëñ bi nee nañ ko tasaare nañ ko tojate fa kasiru kon fa taslamu ngeen mucc daal di wax ne bu dee bakkan kaso bi ñu ko war a tëj mooy juuxoon tawilu mooy xiif ko gudd ab murit na ñemee xiif ku ne dégg na mag ñi ni sëñ bi tàggate woon wax nañu ay jamono liñ daan dundee mooy daanaka benn tibu cere lañ waxuma mu ngëngu pep moom leen jox sëñ Mbàkke Buso nga xam ne ñoom dañoo mujj dem ba dañoo noonu nit ñu am yor waaye dañoo mujj dem ba loof ngir tarbiya googu sëñ bi doon tarbiya daan ne ngànnaay li muy jëriñoo nag ngir lor murit bi mooy rek si baxoon mu waxaat feneen ne qad axbaru anna malayka al jalil tabki ala al muridi in kaana akun nee na wax nañ ne ñoom boroom xam-xam yi ne ab malayka yi buñ gisee murit bu bëgg a lekk da wax ne daa jëm ci yàlla te bëgg lekk nee na malayka yi dañuy jooy ndax loolu mu bëgg ne da bëgg ak ci yàlla ba noppi boole ko bëgg lekk nee na loolu day jooyloo malayka yi loolu sëñ bi ko wax waaw mu daal di wax ne nafsan wa duniyaa ñëw nee na duniyaa nag kaso ba nga koy tëj mooy uzlatun bil ilmi wal amal mooy wéet ci sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam ak jëfe li nga xam mu xam nga xam-xam yi dikkaat foofu nee na mooy kaso bi ngay tëjee àddina nee na ngànnaay la muy xeexe ngir lor murit bi mooy almuxaalatatu fii xayri mufiid mooy werante ci lu amul njariñ topp jotaay majaalisa saxaawa yi rek yàlla ci yàlla musal du xas day doy waar xas day boo koy jàng doonte jàngoo loolu yow suñu borom musal na la ci ndax amoo jot xas day boo koy jàng xas day mooy def loolu ci yow doonte jàng goo ko sax nga mu xam ko nga xam ne jàng goo ko ci téere yi yow wóor na ne lu bari li sëñ bi tere ci téere yi néewoo ci doonte jàng goo ko kon xas day mel noonu ci xar baax yi sëñ bi def la bokk ci fàgguteef yi la bokk nee na mu dikk ci seytaane moom di noon bu mag a mag nee na kaso ba nga koy tëj mooy zikrullaahi tudd yàlla te loolu alxuraan la ci jiitu foofu it ma profité ci ñu di ci sonn suñu bopp di ci soññ ñëpp ñu ko séqal mooy ñu gën a fonk alxuraan kër yi ndax léeg-léeg nga dégg ay borom xam-xam sax ñu nekk ci yoon wi di wax ne am na ñoo xam ni
dañuy jël alxuraan ginnaawal jàpp ne xasida yi moom ku koy jàng daanaka sax war ngaa mën a bañ a jàng alxuraan te loolu wala xiyaasu billaah sëñ bi jàngalewul loolu ku ne xam ne sëñ bi ni mu fonke woon alxuraan ab lal sax wax nañu alxuraan la ci jóor ba mu fees del di ko parfum du ci tëdd ndax fonk gi mu fonk alxuraan dem ba ni man la karil xuraanu tam di kan yi doon suñu borom moom loo dama alxuraan moom ko sax ñu koy jàng ci daara yi dul jeex ci dëkk bi kon di ko ni mu ko daan diglee ba ci daara yi kaamil njaareem bi bu ñu fa mujjee siyaare ñañu fa fekk leeral nañu nga xam ni daara yi kaamil jooju Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko soslu nga xam ne moom ci boppam sëñ bi bokkoon na ci ñëw di jàng ci kaamil yi ak sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallou sëñ Blaat bi mu koy leer ci dëkk bi dafa ne nangami jumaa ngi fi te kaamil yi ñuy wax lim yi ñuy jàng ci kaamil bis bu ne te nee na dëkk bi léegi mu am nangami at lépp ngir sëñ bi fonk mu fonk alxuraan kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fiitu bihil ahdaa wa zanba wa shirka daal di wax kitaabu ko diini àgg na ci te alxuraan mooy sama diine kon saa su ne mi ngi tàgg alxuraan boo xoolee jës bu ca mujj ci xasida yu bari yu guddi yi alxuraan la ci sëñ bi tàgg yaa xayra munzilin yuri yaa xayra zikrun xat jama anta sabili wal anis xam ne du jeex noonu la koy jëlee boo demee ci mim ya noonu kon fonk gi mu fonk alxuraan kon nañ ko fonkale bu baax a baax jiital ko ci lépp mu daal di wax ne kullu muridin bi yelusu fal yu dem tilawatan li xayri zikrin qadru sim bépp murid boo xam ne nii aju na ci man na nga saxal di jàng alxuraan kon alxuraan moom la sëñ bi jiital ci lépp kon ñu gën koo bàyyi xel jikkoor laayee ngoo nee na ngannaay li nga xam ne moom la seytaane di jariñoo ngir lor murit bi ngir gàllankoor ko nee na mooy alxufóolu mooy saggan ci tudd yàlla saggan ci gé wet am murit du am jot suñu xol yi dañ fexe sëñ bi ñim yar ak njabootam gu tedd gii ak seex yii suñu daat nee na nelawu guddi amu fi woon ginnaaw bi ñu ko noppee gis la fi am sëñ Cheikh Bara Matile yi yàlla fi yàlla yokk ay leer suñu sëriñ suñu xarit la woon bëgg daara ji lool nee na ma moom newoon na ci sëñ Saliou sëñ Sidi Moxtaar joxoon na ko sëñ Saliou waaye nee na sëñ Saliou foo ko fekk mi ngi jàng alxuraan wala mi ngi jàng xasida wala mi ngi yor course di wet waaye toog loxo yi loolu du aada yoon bokku ci am murid fexe la loo mokkal ci alxuraan de ko tari sa dënn bii loo xam ci salaatu ala nabi loo mokkal ci xasida yi de ko tari lépp luy wàllu istixfaar jéggalu suñu borom ak ñaan suñu borom ci xéwalam yi xasida yi moom ëmb na lépp dee ko def foo toll ndax dundub doomu aadama dafa foor sëñ Blaat dafa ne dundub doomu aadama at mu ca dem sa dootul dellusi weer wu ca dem na sa dootul dellusi bis bu ca dem na dootul dellusi daane saa su ca dem na dootul dellusi te lu ca dem te yóbbaalu la dara boo demee doo fàcc leen moo tax ñun suñu benn temps buñ ko neenal dañ fexee non wuy dem rek yóbbaale ñu dara te bañ a xeeb dara bul xeeb bay xasida goo mokkal bul xeeb mukk xasida goo mokkal bul xeeb ay alxuraan bul xeeb ab suuraat bul xeeb dara lu baax salaatu ala nabi noonu boo gisee xasida yi salaatu ala nabi am na ci doole lool sëñ bi li xasida yi nga xamante ni même rawatina même yi nga xam ne moom la mujjee bi ay mafatihul bichri rek ay jaalibatul maraaxib li ci ëpp ay salaatu ala nabi ndax xool nañu moom rek la suñu borom kilifa gu mag nee na ma moom la rek la suñu borom ànd ak ay malaykam di ko def daa dama cay tegal ne yónnee naa ko vocal yi sax yónnee naa ko suñu mudu doxoon ne nañ ko yaatal ci ñëpp ñu jariñoo wax ne inna allaha wa malaykatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman képp kuñ ko jàngal ku faatu ñu jàngal la ko bala ñu laa denc
dañ la jéggal waxul jéggal ko du yem ci kooka yow ki faatu waaye mboolem ku fa teew dañ la jéggalaal kon njariñu salaatu ala nabi moom kéemaan la kenn xamul fu mu yem ndax moom rek la suñu borom ànd ak ay malaykam ne da koy def kon loolu it nañ ko fonk ci mu bokk ci liggéey bi nee na xawan mooy bànneex nee na kaso ba nga koy tëj mooy noppi ci lépp lu amul njariñ boo gisee sunu kilifa yu tedd yi seen wax bëriwul foo fekk ñuy tekk rek waaye seen tekk googu man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut foo leen fekk teg googu ñuy teg ñu ngi tari alxuraan wala ñuy jàng ay xasida wala ñuy julli ci yonent bi wala ñuy jéggulu seen borom ak mboolem mbelum xeeti jàmm yàlla waaye firu ne dañoo noppi rek ne teg déedéet seen xol yi li seen xal bi yu dëbbiru ayantu rasul ay kama moom loolu nag ci lañ ne foofa lañ ne kon nag lañ leen ci roy bu baax a baax nee na ngannaay la muy yor nag ngir gàllankoor guri ab murit ki jëm ci yàlla nee na mooy kasratul kalami fit ko dul mooy bëri wax yoo xam ne day jëm ci neen rek la jëm te xam nga loolu yëpp xasida yi mu usul nañ te xasida yi bu ñu koy jàng rek boo gisee ma ne leen lu ngeen mën a def balaa dara fexe leen sama kuréel xasida gi kuréel xasida gi moom na taxaw rek ndax xasida yi boo ci nekkee loolu lépp bala nga koo jàng day fekk yow yaa ngi ci xasida yi moo la ci nekk da lay xiir ci jaamu yàlla xiir ci lu baax jaalibatul maraaxib am maa ngi doon waxtaan ak kilifa bu yàggut ma ni ko li ma seetlu man jaalibatul maraaxib mu ko daan jàng dama daan def mu jullee farata rek toog jàng ko doo ko jub waaye saa boo koy jàng da ngay gis ni moom lim lay xiir mooy da ngay jàng fonk jàng alxuraan fonk tudd yàlla nga xam ne day mel ne day woo yeneen xeeti jaamu yàlla yi ci yow sa xel mépp ak sa xol bépp ci loolu rek la lay jubal xasida yëpp nag noonu lañ mel moo tax sëñ bi kenn mënu ko fay yàlla nañu ko yàlla fayal mu sëñ Muntaxa tam am nañ jotaay boo xamante nii daf ñoo wax nañu lu tax ñu war a fonk suñu kilifa yi dafa wax ne sëñ Tuubaa de suñu borom may na ko loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy baax moom sax loolu amul ñu ne teg mu daan ne waaye nag loolu lu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne l'islam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa u rashidun ne l'islam dañoo am jafe-jafe njiit waaye nee na Sëñ Tuubaa nag nee na ay njiit yu mat njiit nee na suñu borom lu bëree bëri la ko ci may nii la ko waxee lu bëree bëri kon nga xam ne ñoom sëñ bi da leen a waajal li ñu doon ñu mat ko sëkk sëñ Mor mi xam na ci dara ndax moom ci sëñ Cheikh Gaynde mu sëñ Mbàkke Madina fa la yaroo nga xam ne bu dee ak defar rek maanaam ci ñoom la yar loolu it ma am lu ma ciy seere lu wér loo xamante nii man da na ma sama digg ak sëñ Abdou Samad bu sëñ Chouaïb te loolu ma sañoon fu ma ne di ko leeral ndax wóor na ma ni njariñal taalibe yi rek la dañoo nekk ci daara ji te xam nañ ni daara suñu daara ji ñu ne dafa ñëw dul jàng alxuraan jàng xasida waxtaani sëñ bi ak di góorgóorlu ci dund sëñ bi ndigali sëñ ak di moytu ay teram loolu kay lu baax la waaye bi ma sëñ bi dimbalee woo ma jox ma ndigal ma mu dénk ma ay liggéey ci këram nga xam ne bés bu ne ci këram lay xëy wóor na sëñ Tuubaa yokk naa ci yoon wi ak xam ak pas-pas ci sëñ Tuubaa ci dolli ko loo xam ni bu doon 10 laa doon ndox yóbbu na ma ci 100 te jaxasoo gi ma jaxasoo ak moom ak njabootam moo ma ko may ci gën a xam yoon wi gën a xam suñu kilifa yi xam sëñ Tuubaa li muy yor dara jugu fi ñoom ni ñu war a mel sëñ Tuubaa da leen a duy ba ñu fees jàll ñu yor boole zaahir ak baatin te loolu feeg taxaw ak ñoom doo ko xam mën ngay dox nii di tëjëx rek waaye doo ubbi ko ci lu bari ci yoon wi waaye boo jaxasoo ñoom da ngay xam lu bëree bëri dara dootu la mën a jaxal te it sa pas-pas ci sëñ Tuubaa day dolli ko saa su ne dañ lay yóbbu ci niveau yoo xam ne da ngay xam ni lii sa dund mënoo ko woon a ñàkk ndax ñun sëñ bi rek lañ bëgg sëñ bi mooy dundal suñuy xol mooy dundal suñuy ruux mooy dundal suñuy xol waxtaane ko mooy dundal suñuy xol di dundal suñuy ruux kon li may soñ suñu bopp di soñ ñëpp mooy nañ gën a góorgóorlu ci taalibe rek nañu gën a góorgóorlu ci taalibe
gën a góorgóorlu ci taalibe fas yéene am jikko yu rafet rawatina suñuy biir ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ak diinu al xulxul ahsan diine de mooy jikko yu rafet loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax sëñ bi wax nañu wahab lanaa makaarimal axlaaqi maa tahawul bila shifaa di ñu ñaanal makaarimal axlaaq yooyu kon loolu dañ koy jëmbat suñu biir di yërëmante di dimbalante di laabiirante soppante te lépp ngir jëmmi yàlla yor ay jikko yu rafet lewet yooyu yëpp ci jikko yu rafet la bokk yërëm doomu aadama yi am yërmande li sëñ bi wax ci jëwut nafis ne sa mbokkum julit bu ko xool bukk bët bu ñaaw wala bu demee noonu ne na nga ko xool bëtu cofeel ak bëtub yërmande kon rawatina ñun biir taalibe yi kon nañ gën a soppante te bañ a yamale Sëñ Tuubaa ak dara ndax sëñ bi yemut ak dara sunu borom moo ko njëkk a nocc teg ko nee nazahani minal waral baaqil xadim allamahum bi annani al abdul xadim sunu borom moo ma nocc teg ma nee sepp ma ci biir mi def ne leen kii mooy al abdul xadim bokkut ak yéen nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko noonu mu bind wax ne nazahani minal baraya samadu wa minhum nazahani muhammadu ni ko suñu borom def rek noonu la ko yonent bi def ci sunu bu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa àgg na ci ne ko yaa ma gënal sama bopp sëñ Moutala mu sëñ Fall maa ngi koy wax léegi sëñ Lamine sëñ Moutala mu sëñ Fall dama koo siyaare bis moo ko njëkkee siyaare biir këram dama koo siyaare xaw ma lu ma ko waxloo nag ma ne ko Mbàkke yow mi yaay plan sëñ Tuubaa mag dama jublu mooy yow mi la ñu war a topp ndax murid saadix la murid saadix googu nag bu yàggul sëñ Saliou Ndiaye mi ne ci kuréel gi te taxaw ak moom daf ma ci am nu ma ci nettali ne ma sëñ Muntaxa yi daf ko wax ne ko man day xet sax baaxoo maa xeeñ waaye yow da nga may xeeñ murid saadix moo tax sëñ Muntaxa da koy taf nii am na image yoo xam da koy taf nii di fu mel luy barkeelu ci moom kon gaa yi sëñ Tuubaa yaa ngoog yemuñoo kenn nañuy roy ci ñoom di leen liggéeyal ndax loolu mooy firim leen ni ñun kat suñu gëm sëñ Tuubaa ak suñu yaakaar gi ñu yaakaar sëñ Tuubaa ak gëm gi ñu ko gëm dëgg la ci ñun mooy nañ koy firndeel ci njabootam bu tedd nañ leen fonk warmal leen di leen liggéeyal fu ñu toll wallaahi lazim man de gis naa ci loo xam ni du ay gént waaye lu ma gis jaaran la ndeke sëñ Tuubaa loo ko defal yàlla fay na ko la nga leen yéene ruma la nga ko defal sax waaye la nga leen yéene suñu borom dala koy fay fii nga di ko gis barke Seexul Xadiim kon nañ góorgóorlu ci ñoom luñ góorgóorlu ci ñoom doy tey taxaw ak ñoom ku ci am sa sëriñ na nga ko fonk te tey taxaw ak moom bu wér di ko liggéeyal di sàkku mbigam ni ko sëñ bi diglee rek ni ko sëñ bi diglee waaw waxtaan yi nag xam naa bu ñu ko toppee moom waxtaanu mu rek lay doon kenn du fi ci waaye sëñ Mor mosoon nga dolli ci ay kàddu soññee waaw dolli ci ay kàddu rek kàddu yooyu ci mën a doon rek baax na ñu sañu kooku rek waaw santaat sëñ Tuubaa baax rek ci borom yemalee nii ndax daanaka mën naa ne daanaka yëguñu ko woon ndeysaan waaye diñ fi dégg wax ji li ci ëpp solo mooy maanaam yow bi koy wax maanaam ni ñu xamee ne ñun ñu jaxasoo ak yow xam bi ñu xam ne looloo nekk ci yow alhamdulilah lu wax yomb na bëy bi muy wax yëpp am nañu ko bokkal waaye dañuy mel ne man waaye maanaam li ci gën a taw feex bi man suñu mataar li mu lay wax maanaam loolu lay dund moom loolu la gën alhamdulilah loolu la nekk waaw ñun yàgg na ñoom moom man mii daanaka moom moo ma formé bu yàgg nag nga xam ne daanaka ci jaaruwaay yi kuréel yi ñuy baaxoo nga xam ne nit ki day jaar ci ñëw def test ci kuréel jaar kuréel 3 kuréel 2 moom kuréel 3 la ma jëlee donc dama ñëw des dafa ma testé rek te loolu kii am na waaw am lu mu waxee waaw dëgg ba yàgg na waaw man dafa def ci moom loo xam ne waaw ñun matuñu seere ci moom wallaahi al-aziim man sëñ suñu fàll te loolu ñu ko wax xam ne suñ ko wax ne suñu fàll moo jur bàyyi nee na ma ñiy jàng xas yi yëpp Maxtaar Jenn la ci mën a waat ne xas yi defar na alhamdulilah macha allah
wallaahi bu ñu woon dëgg nekk naa ko bu fekkoon da nga ni gëwuma ko dama koy nekk yi mais mosuma ko wax te li ma naan mat na ñeenti at mu ngi fii ci dëkk bi mbaar keroog bi ñuy guddi màggal mu ngi woon ci baas bi kon maanaam li ñu soxla mooy ngeen koy ñaanal maanaam ba li bëgg rek ndax mooy li ñu bëgg ñun ñëpp maanaam bëgg-bëggam moom bu ko amee rek mooy ñun suñu aajo ñun ñëpp faj Sëñ Tuubaa rek la bëgg xasida yi tamit maanaam ab xusuusiyee la ci am jagle boo xam ne ni ko daara ji amee moom da ci amaat wàllu boppam dafa am ziar boo xam ne di daara ji baaxoo nga xam ne li ñuy wax ni du lu ko neex de moom xam na ko xam ne mel nga xam ne jamono boobu daanaka gars yi lu ko dina dem ci kër sëñ bi di ko jàng am ci ziar boo xam ne sëñ Lamine Sey mooy juróom dafa dañ ko doon ñaanal defe naa waaw dañ ko doon ñaanal waaw keroog sëñ Matar moo jiite jàng mi bi ñu xëyee sëñ Saliou dafa ne maanaam sàllaaw seen jës bu biig bi da koy fàttali deuxième guerre mondiale boobu la njëkk a jiite jàng mi nga xam ne maanaam fi ngeen nekk fi la daal maanaam moom téel leen ñu ko bu baax rek te xam ne moom li mu bëgg bu ko amee wallaahi lazim mooy li mu bëgg ñu ñëpp xam nañ mooy sax ci doon ay taalibe comme ni mu koy waxee maanaam fonk njaboot suñu Tuubaa gi fonk jàng alxuraan fonk suñu ay waajur fonk suñuy métier ki mboolem lu ñuy def loolu rek la soxla te loolu mooy li ñu nekk ñu ñëpp kon daal ñu ngi koy gërëmaat xam leen ne maanaam lii may wax nii tam daanaka kàddu kuréel gépp la yóbbaale ak daara jërëjëf te ñun ni ngeen ko jàppee rek noonu lañ ko jàppee jàppee wuñ ko ab daajkat maanaam day jàngkat plus waaw moom day kilifa daal waaw dañ koy wax it nag wa maa shahidnaa illaa bimaa nekkul ne daa toog bi fi nekkutoon bu leen fekkee lii la ñuy wax loolu maanaam ni mu mel nii biiram ak bitam lépp benn kuy wax sëriñ bi rek waaw sëriñ bi rek daanaka nit nii rek ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu xam ci moom ñun xamuñ ci moom lu ngeen xamul xasida yi sëriñ bi njaboot suñu tubaab yi jeex na amul leneen kon nag maanaam li mu fi wax nii yàlla ñu suñu borom may kattan loolu feexul xam moom it ngeen di koy ñaanal nag bu baax suñu borom di ko gën a gënal ak waa kuréel gépp nag ndax ñoom ñi li ma baax rek waaye kenn gënu leen waaw dañoo gore ay gor pire la yoo xam ne liggéey bi rek ak dëggu waaw ak dëggu rek ak wéetal Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp noonu lañ mel wallaahi lazim waaw jërë ngeen jëf waaw nuy jégul daal yi sëñ Lamine macha allah mat na sëkk mat na sëkk sëñ Modou kon sëñ Mor mat na sëkk mat na sëkk mat na sëkk